secret la xad jaakum bu dindi cat di dindi liggéey di dindi pexe noonu ay loolu ci ab noonu insha allahu taala ak bët bu ay ak mboolem nit ku bon ak xeeti seytaan yi xeeti yàqkat yi yëpp insha allah secret bi moo ci baax. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñoo ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboole ñu defal ñu tawfeex yu àdduna ak alaaxira ala kulli xaalin may sàkku ci yéen nag ñaan ngeen ñaan bu baax njëglu yàlla insha allah seen jotaay asraar ki doon ko defal di seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asrar tey ñëwaat ak yéen ci jotaay bu am solo lool muy jotaay boo xam ne secret bu màgg lañ ci joxe secret boo xam ne képp koo xam ne dafa ragal ay pexe rawatina pexe ku nit ku eñaan wala ak njabar wala jinne wala seytaane wala nit ku bon mboolem xeet yi lore lii bii sor moo ci baax insha allahu taala képp ko jëfandikoo bu neex yàlla suñu bon dina la sàmm musal la ci nit ñu bon ñi ak pexe noon yi ak liggéey ak njabar secret bu màgg màgg la wallahi lancim nii may wax ak yow nii sor bii may bëgg a joxe mi ngi ma bind ma ngi ci sama kaw taabal waaw ala kulli haal ndax dama koy jëfandikoo lu bari tey nit ñi ma doylu léeg-léegi di ñëw ci man dama leen koy jox ndax it secret bi lu jàppandi la waaye lu am njariñ la ndax nit ñi léeg-léegi lu jàppandi ci ñoom rek dañ koy jàppee lu amul njariñ waaye lu jàppandi la waaye lu am njariñ lool la tey it koo jëfandikoo nañ ci xam dara ala kulli haal balaa maa leeral secret bi nag ma jéggulu tuuti boole mbokk yi nga xam ne léeg-léegi dañ may vocal ma yéex koo liir tey da ci am nag ñoo xam ni ak matadi laa ko mën a tudde ndax léeg-léegi ma jàpp ne sax ay kilifa ñu vocal ma yéex a lire vocal bi ñu supprimer ma ko loolu man képp koo xam ne def na ma ko su ma gisee ni lii sa jikko la boo ma vocal te moom wax dëgg yàlla dootuma ko tontu parce que lii ma def nii muy jël sama temps di laaj bi ak yéen ci xam-xam yéen ju rafet ak bëgg nit ñi jariñu ak bëgg ñu wattandiku yenn xeeti xam-xam yi moo tax may jël sama temps di ko def waaye nag dafa am ñu ñàkk xel goo xam ne dañoo yaakaar ni nit ki man awma benn métier ba fu ñu ma vocal rek war naa mën tontu vocal bi te it léeg-léegi man WhatsApp li ma ci dugg bëriwul ndax du sama mbir te it bu ma ci duggee léeg-léegi samay mbokk sax dañ may vocal ma yàq ko lii waxuma la ñoo xam ne gëstu rek moo ñu boole ala kulli haal loolu nag du sama yéene waaye xataa yu jamono la ndax man nekkuma koo xam ni damaa ñàkk jot goo xam ni damay jël sama jot gépp def ci WhatsApp ndax léegi nit damay liggéey la ma nekk ci ab liggéeyu jàmbur wala ma nekk ci samay mbiri bopp ndax it dafa dëgg yàlla damay liggéey kon léegi lenn li moom xelum doomu aadama moo ko war a mottali nit ñu ji ma mottali seen xel insha allahu taala ku am yitte yoo xam ne dafa jàmp dafa nekk lu yaakaar ne nga woote téléphone boo wootee ba fekkul ñu jàpp danañ mën a jokkoo yow waaye vocal yaakaar ne mu toogee benn fan liirum ko rek nga daal di dindi vocal bi loolu rafetlu ma ko loolu dafa bokk ci matal di nit ku ne ngay xool ci sa bopp rek ala kulli haal rawat na man nga xam ne bis bu ne ñi may ciibul ci di mën naa am lu mat 20 nit ñu ma vocal yu bees bis bu ne xam nga loolu tey ñëpp ku ñu ne da ngay gëstu ak di leerlu ci xam-xam rek tey la amul kenn ku ma ci laaj ab dërëm laaju ma ci kenn lenn ku ma ci laaj dara dama lay laaj biir lu ma man sama kem kàttan ci sama xam-xam kon bu dee ku mel ne koo xam ne surtout ñi koy def ñoo xam ne daanaka laajoo leen dara te amuñ xelum jox la dara te buñ la vocalee nga yàq ko liir ñu mere la ñu si ma ko loolu nag gàtt xel dëgg fa lay am ndax nit ki joxoo ko dépasse tey mu nekk ci ay mbiram nga bëgg waxtu ne foo ko vocalee mu tontu la tey ñu mel noonu dañu lay vocal boo xam ne bu ci ne léeg-léegi mu nekk 3 minutes wala 2 minutes ba pare def ko vocal yu bëri loolu nag kuy vocal da ngay wax fulla ji ak fayda mu gàtt ndax it vocal yi day bëri maa ngi ci jégalu ci loolu waaye leeral ko rek nit ñi xam ko incha allah kon sirru bu màgg bi ni ñu koy jëfandikoo mooy da ngay bind laqad jaakum nag li ci yéeme mooy daf di fukki miim moo nekk ci biir fukki miim laqad jaakum miim gu njëkk ga mooy miimu laqad jaakum bu mujj ga mooy ba ca rabbul arsil azim miim googu moo ci mujj fukki miim yi nag dafa tolloo ak fukki saar yi mujj ci alxuraan muy alam tara ba naasi da ngay ubbi miim yi benn saar bu ne nga def ci benn saar bu ne benn miim bu ne nga def ci benn saar def ci alam tara danañ leen leeral niñ koy defee nañ leen wan misaal ba ci topp nga def ca li ilaafi ba miim ya jeex nga xam ne da ca yem sëkk ba naasi surtout naas yi mooy dem ca miimu asimu ja nga xam ne ca la yem sëkk kon yi nekk secret bu gànjor waaye bu nëbb lool ala kulli xaalin bu ko defee nag moo tax bu ñu xoolee tableau bi niñ bind noonu ñu wax ni laqad jaakum fukki miim lañ ci jublu 10 miim yooyu mooy dafa am fukki miim
waaye suratul fiili ba suratul naasi fukki saar la fukki saar yooyu nag benn saar mu ne mooy dem ci benn miim incha allah su ko defee lii lay sangoo kon ñu indi leen misaalu bi ci laqad jaakum mbokk yi moo nekk nii waaw bu ngeen xoolee baatu laqad jaakum miim ga lañ ubbi nii dugal ci suratul fiil mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil ba saar yu jeex léegi nag niñ ubbee miim gi noonu la jàppandee ci nga ubbee yeneen miim yëpp yeneen xeeti miim yëpp ba fukki miim yu mat miim gu ne nga def ci benn saar xam nga bii alam tara moo ci nekk nii ba ci topp nag kon li ilaafi nga ci def boo ne laqad jaakum rasulun min anfusikum miim googu miim googu nga def ci li ilaafi ga ci topp nga def ci arayta ba minal jinnati wan naas yaakaar naa li may leeral leer na ala kulli haalin su ko defee nag loolu moom ngay boole ak xaatim bi incha allah ñu indi leen laqad jaakum yéen ñi xam ne takku leen ko ngeen xool ko waaye miim yëpp ngeen mën ko yaatal laqad jaakum moo nekk noonu ay bu ma nekk noonu ba ci azimu ja ngir bañ a sonal kenn mu gën a jàppande ci yéen ndax koy joxe di ko joxe yéen na ngay xool nu mu gën a jàppande rek nga joxe ko noonu kon mi ngi noonu bu ko defee bu ngeen xool rek dana yomb ci yéen loolu ngeen mën ko comprendre kon miim gaa ngi noonu waaw miim yaa ngi noonu boobu miim yi ngeen xool rek ubbi ko comme ni mu ubbee miim laqad jaakum bi yëpp incha allah waaw su ko defee nag ñu indi leen xaatim bi nga xam ne moom lay àndal mooy xaatim laqad jaakum xaatim bi yaakaar naa ñu bari ci yéen war nañ koo miin parce que li ma koy joxe bari na waaw xaatim bi moo nekk nii incha allahu taala jox naa ci yu bari kon du jar may leer laat dama leen bàyyi ngeen xool ko te it maa ngi jégalu bu baax nag maa ngi jégalu bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaye di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh